Baye Mor Business Family borom sac ak chaussures chic yi moo leen di may kooru Songuma. lu bees tàq waaw fii ci Sénégal Géejawaay la nekk marché bu bees Baye Mor Business Family nee naa la da nga bëgg lépp loo xamante ni muy di dàll wala sac accessoire lépp loo xamante ni day mottali sañse am na ca Géejawaay marché bu bees chez Baye Mor Business Family nee naa la ñëpp lañ fi nekkal dañuy jaay mag ak xale da nga am événement mu di tabaski korité màggal gàmmu wala sax mariage wala anniversaire boo daal di dem seeti Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees lépp di nga ko fa amee te li ci gën a neex mooy prix en gros lañ leen di jaayee da ngay daal di woote rek ci numéro de 78 516 48 84 78 516 48 84 nee naa la ñu jaay la nag bagage yu ànd ak qualité te doo ci am lenn loo siy rëccu Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees ñëpp la fi nekkal. nee naa la man maa ngi si yoon bi di ñëw kay xanaa nga man maa xaar. da ngaa yàgg kan nag te dama laa namoon moo tax. dëgg la maa la raw yow da ngaa nobaate trop. da ngaa yàgg te man moom su ma toogee te gisuma la rek xam nga ne du ma nekk. man mii sax du ma nekk. wax jee fi nekk nii rek. kon baax na waaw Bébé. waaw. tey moom damaa bëggoon ñu waxtaan. ba jàmm. jàmm ak salaam la. yow laay déglu. daaw nag xam nga benn yére rek nga ma ñëwal ren moom damaa bëgg nga doublé ko ba yoraale liy wàcc suñu kër. yow xam nga lépp lu la neex lu nekk neex na ma lépp loo bëgg si man yow yaay bañ man yow rek laay toog. loolu moom neex na moom. mais leen na kese laa bëgg man nga naan ma koy ñaanal. muy lan. mooy këll gi si jëm boppam manaat kay téye sama loxo yi manaat kay yor. ñaan boobu kese nga bëgg. loolu kese laa bëgg. yàlla nga yor këll gi ba yoraale siir borom këll gi. laa ilaaha illallah. gis nga loolu bu ma ko yoree. dinaa la yor ba yoraale seen waa kër. man maa la wax. en tout cas daal. gor sa wax ja na nga sàmm sa kàddu rek. dama laa mos a wax luy nekk. loolu moom dëgg la. man xam naa ne sa ñaan la ñëw dugg see suñu kër. seen kër. waaw. non garaawul xoolal nan ko programmé waat beneen yoon. déedéet man moom tey laa bëgg moom tey laa programmé ba pare. li xam nga ni ñuy def yow léegi ngoon da ngay jaar café ga. waaw. waaye léegi yow kañ nga fas yéene dugg see suñu kër. après loolu dinañ sox loolu amul benn problème. yow ngoon. fexe la jaar café ga rek yow. waaw su ma fa jaaree ñu waxtaanaale sax. waaw baax na moo gën sax. yóndu tamit. tons moom pas allemand la. sam papa nekku fi ka dootoo nga tax sa fit bii. dëgg la nekku fi mais te mu pëlee côté bii man loolu laay bañ. ay man kii moo ragal. oui ma bàyyi ma ñëw dem après ñu déggoo dégg nga. waaw baax na. kii de ren laa ko nar a jàpp kaañ du ma ko may toog. sàlloo ko rek daa baax. sàlloo koor rek. dëgg la de dina def ci yow wir. waaw. dina def ci yow ak leer. waaw mi ngi noonu waaye nii nga defu nag. nii moo yiiw. waaw nii yiiw na de. ni nga ko bëggee rek laa koy defee sax bi. macha allah dafa mel ne keroog ba imam wax ak yow ba léegi. dégg nga ndigalu imam. waaw nii baax na. loolu am na moom. macha allah. imam moom. jubal jubante. waaw dëgg la. nit day jub. dëgg la nit ku baax. ngay jub. jub lu baax la. jox ma dépense bi. waaw loolu farata la. incha allah. waaw ñaari junne gi nii. waaw. da ngay jël 7000 yi. jël juróom-benn téeméer jox ko soxna Nafi. waaw. mu yokk ci dépense am. waaw. ndax ñun nag def lu baax rek ñu war. waaw. rawatina ci weer wi. waaw. dégg nga
inshallah defal na fi sax songu ma comme nekku fi waaw dañ ko war a mën a jàppale soxna su yaroo la waaye nag bul fàtte de xam naa ne moom nga tëddee yeewoo moom yendoo moom ndokk ba nga ko xamee sant nga ma lu ma ay bu la tujjën nag macha allah ok yow toogal seetaan dinaa la ko defal ba nga xamante ne dootoo toog sax ba bay xalaat ceeb wala leneen lu dul dama daal man de yaay kii leeral samay bët waaw baax na loolu moom kontaan naa ci maa ngi dem marché te ñëw waaw demal te ñëw ak jàmm xaaral ma wàccee samay bët nag waaye nag koor lañ dem bàyyi nañ si jàmm ñoo ngi si jàmm dem jàmm baax a baax ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah dafa génn naaj de dëgg la kay korog daa ne ko damay ñëw rek yow moom ngay génn ni la ma fa dégg da nga fa bàyyi am na solo torop dëgg la kay noonu la xale il faut ngeen jàngal seen diine pour ñu xam bu baax a baax loo jàng nekk pour yow kase dañ ko génn di ko partagé ñu am si njariñ loolu su borom da koo santaane loolu daal dama la siy remercier rek parce que nit ku baax nga yaa say daal sama participation si waaw yaa say daal lii bari na de li naan jëf jël loo jëf suñu borom noonu la ko fay dëgg la te yàlla na suñu borom boole fay amiin parce que li ngay taxaw si café gi nii macha allah am na njariñ bu baax a baax xam naa nag temps bi muy bëgg xot boo fa ñëwulee man dinaa fa ñëw suba waxal ma ko sa yaay nañ dem ay Rokhaya yaa seytaane yow seytaane nga lan laa def yow lu tax nga jox 2000 francs yi jëwri moom tamit café wul meewul di njeerul man sax sama xol baa ngi tàng inspi ñi xamante ne fii la ñuy nekk jël seen këll di encaissé defuñu dara ci café gi lu dul seen poche donc Rouba yow li ngay wax yaa ngi koy bàyyi xel yow jëwriñ mi nga xamante ne néew di doole la fi nekkal néew ci doole wala néew ci poche ay Rouba li ngay def baaxul de yow da ngay wóor suba ba ngoon lekk ba suur naan ba màndi te am na ñoo xam ne amuñu ko de te si ñoom jëwriñ mii lañ ko yaakaar et puis sax yow sànq maa ngi ko gis moo ngi lay nuyu nga tourné fee sa kanam bi di ciipatoo yu kenn xamul maay fay nuyoo fayu ma ko ndax neexuma dangaa xamul li si fay nuyoo sunna la fay bi mooy farata gis nga bu la nuyoo te fayoo ko bàkkaar bi du si moom de si yow mii la pare nga war a pare googu boo paree nga ma sama numéro dook ñu dem seytaan